Salam alaikum chers téléspectateurs, salam alaikum chers amis internautes. Bienvenue sur Fer TV, la chaîne du bien-être. Nous sommes aujourd'hui aux Parcelles Assainies, précisément à l'unité 22. Rentrée scolaire 2021-2022. Nous sommes là pour faire un mini-reportage par rapport à l'année scolaire, les difficultés que les parents d'élèves rencontrent, les corps professoraux et le directeur général. Fer TV, comme je vous l'avais annoncé, tout le temps est là, au cœur des événements. Top leen ma gars yi moo ne lan moo xew ci biir. Salam alaikum chers téléspectateurs, bienvenue sur Fer TV, la chaîne du bien-être. Nous sommes aujourd'hui aux Parcelles Assainies, dans une école, les pédagogues. Comme on le dit souvent, les pédagogues au service de la pédagogie. Monsieur Daf, maa ngi lay nuyu. maa ngi lay sant di la gërëm. Mbaa yaa ngi si jàmm. Ça va alhamdulilah njaboot naka njaboot bi. ñu ngi sant bu baax a baax. ñaan waay waaw monsieur Daf tey ñu ñëwoon fii ci école bi pédagogue ñu gis ne que c'est une école boo xam ni du cesser jamais di wane ses preuves par rapport à l'éducation, par rapport à taux de réussite bi. Rentrée scolaire 2021-2022 ñu ñëwoon seet ci leen pour xam comment ça s'est passé la rentrée. Merci beaucoup. Peut-être avant de commencer, parce que c'est vrai que c'est le groupe Les Pédagogues, mais l'école bi ñu nekk nii moom mooy complexe scolaire xeltu du groupe Les Pédagogues. Ouverture bi ñu ngi sant yàlla parce que xam nga ci situation bu métti la ñu jógee mooy mbas mi mais macha allah yàlla ñu ngi sant yàlla on touche du bois cette année vraiment lu mu démarré daal ñu ngi ci sant yàlla bu baax. Bon maintenant nag. École privée là, c'est un peu complexe et un peu difficile parce que situation bi mbas bi bàyyiwul kenn donc parents yu bare heure bi nii ba léegi sax am na ñu nga xam ne inscrire guñu donc taux bi ñu doon jot ba léegi jotaguñu ko mais on a l'espoir que fii ak fin du mois bi parents yi danañu gën a ñëwaat. D'accord, c'est vrai que ci période corona la ñu nekkoon bu metti bon di sant yàlla comme taux de mortalité bi ak de contamination bi mi ngi wàññeeku alhamdulilah. Bon ñu gis ne que c'est très difficile par rapport ak parents d'élèves yi ñi nga xam ne seen xëy wala seen liggéey dafa demoon ba benn moment mu taxaw ndax coronavirus. Actuellement ñu war a inscrire léegi yéen est-ce que am na ay allègements yoo xam ne def ngeen ko par rapport ak li ñu doon fay wala ñi nga xamante ni ki nii amoon nañ fi ay arrières ak yooyu comment ça se passe loolu. waaw mbas bi comme li nga wax rek amul kenn ku mu fi bàyyiwuñu fi bàyyiwu fi parents yi. Mais en 2020-2021, du moins cette première année, 2019-2020, on a fait des arriérés. Bon, presque nous, on a fait table rase sur ces arriérés. Donc, nous avons le mois de mai-juin, presque de l'année. Donc, nous avons inscrit une nouvelle inscription. Rennes aussi, comme DAO, nous avons une situation qui est bon, les parents qui sont nos clients, ce sont des parents qui sont très sérieux. Te tamit bëgguñu dem feneen fu nekkul fii bon ñooñu tamit dina am parfois président directeur général bi ci yërmandem mu am des fois fu mu jaar ak ñoom am lu mu leen wàññil ndax ñu mun inscrire seeni doom. Oui, rentrée bi moom ça s'est bien passé alhamdulilah Dieu merci donc ubbi nañ ci jàmm di ñaan yàlla mu may ñu année scolaire bu neex waaw ñu tëj ci jàmm di wax ni. Rentrée bi ça s'est bien passé parents yi ñëw nañu inscription yi jaar na yoon donc c'est bien daal. D'accord parents yi ñëw nañu inscription yi jaar na yoon ñu jugee ci année boo xam ne dafa metti woon trop ren alhamdulilah ñu gis ne que mbas bi dellu na ginnaaw bu baax a baax est-ce que mesure barrière yi ñu doon wax takk masque gel yeeg yooyu ba tey ñu ngi koy appliquer fii ci école wala da ngeen bàyyi. non bàyyiwuñ ko toujours ñu ngi koy appliquer waaw rentrée bi def nañ mesure barrière yi def nañ lépp lu ci war. boo gisee gardien bi ci porte bi mu ngi yore gelam kuy dugg daf lay defal gel donc ñu ngi takk ay masques et tout ça ñu ngi respecter les mesures barrières daal donc pour l'instant daal amuñu problème ak yooyu waaw. D'accord yow ban classe nga yore. man maa ngi yore CPB ñu gis ne que yor ay xale c'est pas trop facile yow nan ngay dundee ak xale yi toute une journée. waaw ñun tàmm nañ ko et on est formé pour ça. donc dañu ñëw pour jàppale xale yi bien que suñuy doom lañu mais ñu leen di jàngal di leen éduquer donc comme tàmm nañ ko rek duñ ci am benn difficulté vraiment on est habitué à ça chaque jour rek ñu ngi ciy def lu ñu war Dieu merci. Parfois aussi ñu xool
yan facilité lañ leen mën a defal pour ñu mën a inscrire en même temps ñu jënd parce que bu ndee boo bëggee inscrire jënd documentation bi des fois ci am na ci nga xam ne ñoom day jafe donc école bi mën na la lebal ay documents ñu étaler ko comme aussi parfois nga am problème mu inscription nga fay inscription bi bon lu ñuy wax terme échu au lieu que weer bi jiital la des fois ñu bàyyi nga jiital weer bi yooyu yëpp am na ci daal ci ndimbal bi. D'accord, donc si je comprends bien école bi day œuvrer aussi dans le social. Effectivement dañuy œuvrer dans le social parce que am na fii bon parce que doole yi yemuñu am nañ fi ñu nga xam ne ni bon vraiment ñu nga xam ne sax am na gratuitement sax di leen jël en charge am na ci bien que bariwul mais ñu ci gën a bari moom dafa am lu ñu di wàññil parce que dañuy mais nag il faut que ñu xam parent bi miin ko xam problème am parce que ñun ñu di directeurs yi presque suñu bureau yi daa mel ni genre laboratoire donc façon nit bu nekk lañ koy ci dañ leen di recevoir façon situation bu nekk ak façon problème bu nekk la ñu koy exposer parfois donc bu problème bi amee ñun ñooy bu ñu parent bi defee demande ñun directeurs yi ñun ñooy def suñu appréciation ci suuf foo le PDG di sukkandiku pour wàññi soit 10% wala 15% wala 20% amul la parfois daal day maye quoi. waaw maîtresse Soufia ñu gis ne que fekk nañ la fii yow ak xale yi maanaam petite section ngeen nekk fii yan difficulté ngeen di rencontrer par rapport ak rentrée scolaire bi. Voilà, pour ici au pédagogue Kheltou, il n'y a pas tellement de problème vraiment puisque on est 2 dans chaque classe. Puisque à la petite section, il y a maîtresse Soufia, madame Diop et maîtresse Maguette. Nous sommes 2. Donc on s'entraide, il n'y a pas tellement de problème. Peut-être les tout petits, quand ils viennent pour la première fois, vraiment, il faut essayer de familiariser avec les gosses. La socialisation surtout. C'est ce qui fait qu'avec ça, il n'y aura pas plein de difficultés. Il n'y a pas de mal de difficultés, mais on gère quoi, on essaie de faire aller. Oui, puisque déjà nous, on a fait la psychologie de l'enfant. Quand on fait la psychologie de l'enfant, il n'y a pas tellement de problème puisque déjà, tu connais l'enfant déjà. Chaque enfant que tu reçois, quand tu le veux voir pour la première fois, tu peux gérer. Tu n'auras pas de difficulté puisque déjà on a appris ça dans une formation en faisant la psychologie. Donc il n'y aura pas tellement de problème vraiment. Chaque enfant a son caractère, mais on essaie de gérer, de s'entraider à 2, de faire aller. Ren moom on a un peu de difficulté au début pour que xale yi sol seen masque mais bu ñuy dugg dañuy sol mais une fois que ñu dugg ci école bi bon xam nga masque yi aussi xale yi mënuñu ko ni du ko sol du matin au soir. ba lu ñu ci def rek mooy toutes les salles sont ventilées. amul salle bu amul au moins 2 fenêtres ak buntam bon consigne bi ñu jox mooy bu ñu tëj benn fenêtre bu ñu tëj benn bunt yëpp lañu ubbi yëpp mu aéré. Tout est aéré. Voilà. D'accord xam naa ni c'est un exemple à suivre hein groupe les pédagogues franchement voilà léegi bu ñu jógee ci wàllu woowu noonu on va juste parler de relation entre la direction et les professeurs wala le corps enseignant. waaw man je suis là depuis ma 3e année. Et dans le groupe les pédagogues je suis là depuis 25 ans mais du côté de nos supérieurs vraiment côté convention collective de l'enseignement du privé du Sénégal lépp lu mu doon laaj suñu direction dañ koy def et parfois ñun ñi fi njëkk sax on a un peu plus que la convention mais xam nga rek convention bi ci boppam ñun moom la ñuy ŋaññ convention bi moo baaxul. convention bi même bu ñu ko appliqué à 100% baaxul ci ñun donc ñun école privée yi ñoo gën a sonn bon peut-être pédagogue nag cas exceptionnel la parce que ñun déjà avant la fin du mois on perçoit nos salaires rarement très rarement la ñuy dem ba fin du mois pour percevoir suñu salaire mais dès le 26 27 28 on perçoit nos salaires normalement avec la convention à l'appui. Non secret bi du dara lu dul bëgg xale rek waaw loolu don la bu ma yàlla may ma koy sant yàlla aussi lu baree bari. sa modo daal. waaw. École man xale mooy sama passion bu ma sans xale du ma dara comprendre nga moo tax j'aime daal les enfants macha allah j'aime l'école j'aime les enfants. donc kon difficulté yi bari na léegi yow en tant que enseignant wala directeur boo xam ne yàgg nga ci depuis plus de 25 ans lan nga mën a jox peut-être proposer comme solution par rapport ak nguur gi lañ la war a mën a def pour au moins même bu ñëpp yemul au même pied d'égalité mais au moins ñeneen ñi sentir seen bopp. effectivement parce que lu ñuy mun ñaan rek moom mooy beneen négociation tripartite mu am diggante état enseignants yi donc syndicat des enseignants du privé
ak le patronat ñu revoir grille salariale bi baaxul. D'ailleurs c'est tout récemment sax la ñu commencé am lu ñu koy wax indemnité de logement de résidence mais bu ñu la waxee montant bi sax da nga c'est 15 000 francs. mais coow loolu yàgg na Sénégal de affaire indemnité de logement. waaw mais xam nga fonction publique ils sont à 100 000 le privé est à 15 000. waaw l'écart boobu sori na franchement. waaw léegi qu'est-ce qui explique ça. waaw loolu mooy c'est-à-dire syndicats yi dans la fonction publique ils sont organisés et ils sont combatifs. Alors que dans le privé xam nga situation yu nekkul benn par exemple tey jii enseignant wu privé wu pédagogue bu bëggee xeex. par exemple ak beneen école bu mu nga xam ne bëgguma jaar ci turam. bi nga xam ne ni ñoom patron bi du laal convention bi faalewul convention bi day jël benn somme fay. xam nga kooku ñun ak kooku bokkuñu combat. de ce fait diversité boobu am ci diggante école privée yi moo tax aujourd'hui munoo pour nga organiser syndicat enseignants yi dans un seul syndicat. que ñu bokk même combat comme ni koy fonction publique di defee mu jafe. waaw vraiment je vous remercie beaucoup. Peut-être am na lu ma bëggoon yokk tuuti rek xam nga des fois tamit ñu ne ay pédagogue dañoo cher. c'est logique bi mooy kuy fay sa personnel ba mu mot. ak ku dul fay personnel am seen charge du benn. donc boo amee ay charge yu nga xam ne ni da ngay fay courant di fay ndox di fay convention bi c'est normal nga répercuter ko ci prix bi donc peut-être loolu la bon que les gens comprennent parce que tamit nit ki booy balaa nga ko dénk sa doom nga ko dénk nga xam ne xelam dafa dal ku dal moom nga mun dénk say doom ñu def ci li nga xam ne li nga ci yéene li nga ci bëgg ñoom tamit ñu def ci tamit enseignant aussi lépp lu muy def tamit matière première am mooy ay xale la ku ci def lu nga ci war a def yàlla dala koy fay ba nga gis ko balaa ngaa dee sax yàlla dala koy fay mais que ku ci def saafaan bi tamit yàlla dina la ko woon balaa ngaa dee donc ñun yàlla nañu yàlla jàppale ba nga xam ne ni lépp li nga xam ne ni ñu war def ci xale yi yàlla jàppale ñu def ko ci xale yi ba suba nga xam ne ni boo dajee ak xale bi mu nekk leneen bu leen kii sama monsieur la woon fekk doo sëgg. rentrée scolaire 2021 2022 Fert TV ñëwoon tey fii nii ci Parcelles Assainies defal leen benn mini reportage par rapport à la rentrée scolaire Fert TV la chaîne des événements la chaîne du bien-être ñëwoon fii nii xoolal leen corps enseignant yi corps professoral yi yan difficulté la ñuy am par rapport ak rentrée bii nii d'autant plus que dañ jógee ci mbas année corona di sant yàlla bu baax a baax comme wàññeeku na c'était Cisco votre Dr Love I'm out.